mësumaa dégg nitu yàlla bu mel ni borom Touba ci jaam yàlla dugal naa si ñëpp nag génnewuma kenn gan maanaam ba moom sëriñ bi gannaaw ba moo dàq jaam yàlla si sëriñ si nit yàlla yi dongaam yi wallahi par loo taxul may wax xam naa ni kullu xisbin bi ma ladayhim farihun waaye loolu taxul may wax de yàlla rek laa bàyyi xel tax may wax baax gi ma gis si murid yi ak dal gi ak sell gi ak set gi ak bëggante gi ak yéenante jàmm bi ak kenn ku nekk di sàmm sa moroom man gisuma ko feneen te bari na jataay yooyu dem même bu ndee jaam yàlla bu jaam yàlla gi jeexee kenn ku nekk yaa ngi ci loo xam ni mooy yàlla te danga ciy ñàkk sa tiyaaba te nag jëf ju baax ba noppi xëy gis ko ci beneen téere jàmbur loolu dara jaru ko ci àdduna te loolu moo koy maye xam ngeen li ma wax napp jën ba jàpp jën seen ko ci gaalu jàmbur lu xew ci jamono la waaye njabootu borom Touba gi talunu loolu mooy jëw ñu ci bari ci la ñuy dund mooy seen lekk mooy seen naan te jëw képp ku koy def yaa ngi def sa lu baax ba mu baax nga yekkal ka téere keneen ndax Serigne Touba nee na ma tëj kàddu yi ku xool sa bopp ba yëg ni amoo benn ayib te muy lu jafe bañ taq ayib war laa doy liggéey sëkk daal ni ku xool nag ba gis benn ayibu jàmbur yaa ngi mel ni ku yenu boolu sobe saa boo ko tuddee nag këpp nga bool bi maanaam bënn nga bool bi ci sa kaw na nga la leer ne lépp sa kaw la jëm waxaat na nga feneen daal ni ku baax boo koy waxal lu bon sa yu baax lañ koy jox ku bon boo koy waxal lu bon yu bonam lan lay jox kon ngir yàlla suñu mbokk yooyu nan nu bàyyi te yàlla rek tax am na si ñoom nag benn yoo xam ne naka jekk bu may wax dama leen di génne ndax ñooñu dégguma leen ñuy wax dara si suñu sëriñ si am na ku ma si dégg ku baax ku maandu ku set ku sell koo xam ne même booy tudd sax ay waxi jàmbur danaan la hee arrêtel nanga ma tax ñuy wax waaye lii taxul ñuy wax waaye ku dul ñooñu billahi ak koo doon laa wax ndagam yaa ngi tudd sëriñ si di si teg lu ñaaw wala ngay tudd tarixa bi di si teg lu ñaaw wala beneen tarixa bu mu mën a doon maanaam loo dégg ci lu bon rek man wax naa la lu tol noonu pour mu leer seen wax yooyu nag si ñoom la jóge si ñoom lay delluwaat ñun àndu noo koo xam daf noo wax def leen lu leen neex wax leen lu leen neex bu ngeen deewee dem àjjana déedéet ci nu àndal ñun jaam yàlla bi mu nu tëralal moo gën a tar fuuf bi ñu leen tegal wallahi xool leen téere yi bu baax a baax téere yi Sëñ Tuubaa yal na yàlla musal nag ci borom xol bu kañaan Sëñ Tuubaa ñaanoon naka bam ne idil xasuudu laysa intifaa bi fadli man aasara bi itibaa wala yasuruhu madal admaani siwa halaakihi bila tawaani aadana allahu min alxasuudi la waxoon wa kulli mubghidin wa dil juhudi ku añaan du jëriñu mukk si njëriñal ki mu bokkal jamono te dara du ko bégloo ci moom lu dul deena faatu na yàqule na alku na dan yal na yàlla musal si añaan ak weddikat ak bañkat te loolu rek laa gis kon Sëñ Abdou Khadre Niang doxalal liggéey bi na wéy na yaatu fii ay jaahil dajaw nu fi ay jaahil dajaw nu fii yàlla xam na ko ay jaahil dajaw nu fi foo dajalew nu fii góor ñaa ngee jigéen ñaa ngee dajalew nu fi jaxasew nu fi kenn liñ fi doon tudd nag sànq ba léegi ku ci bëgg lu la leer ñëwal ci gaa yi may la ci xasaay di nga liir boo xoolee daa xam ndax lii dëppoo naag sunna wala dëppoowul ak sunna kon ñu ngi jégal bu baax ci kàddu yooyu mënut a ñàkk lu bare lañ ci waroon wax waaye njàng mi moo yaatu ak heure bi nga xam ne moom laa jàppoon ni ci laa koy def xëy na après incha allah ku mel ne Sëñ Cheikh Sarr wala keneen ku fi war a waxtaan mën naa am dana ci tawil bu baax incha allah ndax mat naa yaatal nag ñun moom ñoo ngi si lu nekk waaye nag am na bopp yu ni yàq ak di tilimal ak di salteel ma ngoog ñooñu nag nga xam ne ñoom mën nañ leen détourner la ñuy dimbali ñu xam ni la gën a baax te gën a jug te gën a set te gën a sell ci borom Touba la nekk loolu moom na leer ñëpp xasuñu kenn nag xam ngeen ni ñu xasteeg wax lu bon moom si maanaam ñi may wax nii ku leen déggoon dëgg di nga xam ni ñoom ñoo mën a wax lu bon ci ay nit ñoo xam ne ay jullit lañu. mbokk yi ginnaaw bu leen nuyoo siyaar leen bu baax a baax xanaa dañuy dëggal li jëwriñ ji wax